tey nag ñu ngi war a jàng L apostrophe O ak O ñoom ñett ñi lañu war a jàng tey benn bu ne nag moo nañ ko def leçon mais ñu ñoo boole ñoom ñett ñëpp ci benn leçon waaye dañoo bëgg lu mu gën a kii rek baaxee L apostrophe nag ci lañuy tàmbale bi ñoom ñett ñi benn bu ne am na lu mu remplacé L apostrophe nag ci lañuy tàmbale L apostrophe maanaam les E et A de l'article défini le la disparaissent devant un mot commençant par une voyelle maanaam le ak la seen le agi la ak aabi aagi ñoom saa buñ jàkkarloo moo boo xam ne dafa tàmbale voyelle nag moom mooy a juróom benn la war ngeen ko xam moom mooy a ak e ak i ak o ak uyu ak y juróom benn la yéena ngi dégg maanaam kon saa bu jàkkaarloog moo boo xam daa tàmbale voyelle ëgi day dem ëgi day dañ laa saa bu jàkkaarloog moo boo xam ne dafa tàmbale voyelle abi day dem abi du fa nekkati day dem ñu jox leen ci ay exemple l'anniversaire Laurence waaw masalan oiseau maanaam boo ne woon le oiseau xam nga ne nga le oiseau xam nga loolu mënta nekk ndax o bi nga xamante si nii voyelle la te léegi mi ngi ne ci kanamu o bi kon e bi day dem bu demee kon da ngay am l'oiseau moo tax mooy Laurence yaa ngi dégg noonu rek la demee kon kenn du wax le oiseau ñi da naan l'oiseau ndax kon ngeen xam ne le saa bu jàkkaarloo moo boo xam daa tàmbulee voyelle ëg yi day dem laa saa bu jàkkaarloo moo boo xam ne daa tàmbulee voyelle aagi day dem kon noonu la ñu jàll ci bi ci des muy o nag mooy a ak uyu muy o moo tax mooy l'article défini contracté o moom mooy a plus le a ak le booleen boolee moom mooy o kon a ak le mooy a gi xamante ni dafa am benn compañ ci kaw boo ko booleeg le moom mooy doon o s'emploie devant un mot masculin commençant par une consonne o maanaam a ak le saa bu nekk ci kanamu moo boo xam ne masculin la góor la tàmbalee consonne kon o lañ koy liiree waaw kenn dox kon a la mais danaan o nangam na exemple restaurant xam nga restaurant mu masculin la kon danga naan kenn du wax a le restaurant danga naan au restaurant kon o mi ngi remplacé a ak le boon boole a moom mooy firi jëm a nga xam daa ab compañ ci kaw da bay firi jëm ca mooy restaurant ba kon kenn du wax a le restaurant da naan au restaurant ñu jàll ci o waaw dañoo wax ne l'article défini contracté o maanaam o boo leen ko déggee daa am ñaariñ boole nag moom mooy a plus les kon a plus les la o remplacé mu ngi noonu moo tax mu ne s'emploie devant tous les noms au pluriel masculin et féminin ñoo ci am moo tax dana nekk ci boo leen ko déggee o dana nekk ci kanamu bépp tur boo xam ne turu ñu bari la masalan turu mbooloo góor ak jigéen ñoo ci am nag masculin et féminin moo tax ne commença par une consonne ou une voyelle kon bépp nom boo gis mu doon pluriel masculin et féminin kon day tàmbalee consonne
boo ñu tàmbalee voyelle exemple aux copains xam nga aux copains consonne la tàmbalee aux élèves voyelle la tàmbalee moo tax kenn du wax les copains kenn du wax les élèves mais da naan aux copains aux élèves kon aux moo remplacé les kon aux ci turu mbooloo masculin féminin bu tàmbalee voyelle ak consonne boo bëggoon wax les copains kon doo wuro wax les copains da nga war wax aux copains wuro wax tamit les élèves da nga war a wax aux élèves loolu nga war a wax moo tax kon ñu la oo gi nii lim teewal fii moom mooy les waaw ñu leer nañ leen lee mooy firi mbooloo mu góor ak mu jigéen ci am li nag góor rek lay firi benn bu góor ñu jox leen ay exercice yoo xam ne man ngeen ko def bi njëkk mooy Bakary a acheté des billets à les frères et à les sœurs de Mamadou exercice boobu am na erreur ñu leen di laaj ana erreur bi ñaata erreur la ngeen jubbanti ko maanaam ngeen def ko ci commentaire yi yéen ñi nga xam ne abonné wu ngeen maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne abonné wu goo leen maa ngi leen di wax ngeen abonné wu ci chaîne bi ngir vidéo bi ñu dugal ngeen mën koo gis ndax chaîne bi dina jàngale làkk yu wuute